Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coowal Idrissa Gana Gueye ak Paris Saint-Germain mooy mbambu ci yéenekaay ñu xëyandool yëral xët mu njëkk record mi ngi ñuy wax ne coow laa ngay bëgg a jéggi dayo ndax conseil national éthique bu fédération France football moo yónnee keroog talaata ab leetar footballkatu Sénégal bii di Gana Gueye ngir mu leeral li ko tee bokk ci max bi ab équipe am Paris Saint-Germain doon football keroog dimanche seen digg ak Montpellier na leen wax ndax li ñu ne maye bi ñu defoon luy dooleel ak ngóor jigéen la bañoon a sol loolee mooy dëgg am déet fédération France bu football ak ni mu doxalee ci mbirum Idrissa Gana Gueye ak Paris Saint-Germain li ci journal record gis moo di pression bu ñuy jéem a teg ci kaw Idrissa Gana Gueye stade yéene kay nañu nee nañ ko na leeral situation bi baa mu fay ab alamaan honoraire sant nañu ko mu tontu fédération France bu football ci nu mu gën a gaawee sant nañu ko it mu sol maillot bi waral coow li taxaw photo ngir dakkal coow li l'observateur xëy gàddu coow li ba di ci waxtaan ak waa ji di Stéphane Saint-Rémy directeur bu UNFP moom waa ji mi ngi wax waa l'observateur ne Gana Gueye ci dëggam la nekk ñun nag dañuy toog di xaar ba ñu susur ñu ngir ñu soog a wane suñu taxawaay ci coow li ay footballkat yu fi woon di ancien international football ñu ci mel ne Babacar Gueye ak Pape Boye Ndiaye ñoom li ñuy ragal mooy ay jafe-jafe ci li des ci carrière Idrissa Gana Gueye Gueye meneen di Cheikh Tidiane Gueye administrateur bu chaîne YouTube bii di yoonu àjjana libération nee nañu ma nga ca kaso ba démb la ñu ko mandat dépôt ndax ay kàddu yu tegginewul yu ñu ne da koo yëkkati jëmee ko ci laayeen yi keneen ku laal ci coow li di Amidou Camara bu Daaru Sunna TV libération mi ngi ñuy wax ne moom it ci contrôle judiciaire ca la nekk ki tàggoogul ak justice di meeram Dakar Barthélémy Dias Sud Quotidien nee nañu procès en appel bi jëm ci faatu Ndiaga Diouf démb la ñu doon séentu dogalub cour d'appel bu Dakar waaye yëf yi dañu ko mujjee dàq ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre ci la verdict ba di daanu Le Témoin nañu délibération ba jël vacances yóbbu nañu ko ba ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre muy tombé nag ñu nekk ci digg nawet bi di tombé ñuy nekk ci vacances judiciaires L'Info nañu ak lum ci mën di doon ndeyi mbili ji di Barthélémy Dias fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi raful jaaxlewul jaxasoowul lu toll ne lii dee ci wee ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi moom Barthélémy Dias mu fay wax ni dégg nañu li ñuy wax waaye ñun li ñuy wax askan wi moo di ñuy wéy di mobiliser wu ngir démocratie réew mi waaye ngir ëllëgu réew mi Ousmane Sonko feelu ko bay wax ne ak lu mën di xew na leen leer ni kii jiite mairie bu Ndakaaru fii ak juróomi at yi di ñëw Barthélémy lay tudd sant Dias enquête dina kay nañu Ousmane Sonko yamu ci ne mi ngi def lépp lu mu mën ngir listu Benno Bokk Yaakaar bi bañ a bokk ci élection législative yi njiital parti Pastef fii nañu léegi benn combat rek moo fi taxaw moo di fexe ba tere waa Benno Bokk Yaakaar ñu bañ a bokk ci wote député yi ci Vox Populi mën nañu fa dinañu takku ba dëgër taxaw defu formation boo xam ne dafay taxaw jàmmarloo ak waa Benno Bokk Yaakaar ak seen njiit Macky Sall Sonko ne lu ëpp tuuru dafa doy wax amatul waa Benno Bokk Yaakaar waruñoo bokk ci législative yi journal Le Mandat di ñu dëggalal ci xëtam mu njëkk taxawaay bi opposition bi bëgg a taxawee seen digg ngi ci nguur gi nee nañu danañ def seen kemtalaay kàttan ba ñu invalider liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi nee nañu liste ba du jàll Benno du bokk te dinañu taxaw ñàkkante ko lu ñu ci am jël ñu jël La Tribune mi ñuy wax ne du doon ñoom rek ne Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp moom it attaqué na liste Benno Bokk Yaakaar bi attaqué it arrêté bu ministre intérieur Antoine Félix Diome Tribune nañu ñaari recours la waa gëm sa bopp déposé ca conseil constitutionnel Moussa Tine Les Échos nee nañu génne na boppam ci liste Yewwi bi ñu ko defoon wax ju Ousmane Sonko wax te neexu ko moo ko tax a bàyyi ab lettre la leen bind delloo leen seen 21e place bi ñu ko joxoon ci liste nationale bi démb bërki démb ci talaata ji Source A mi ngi ñuy xamal lu doy waar lu ñu dund ci réew mi ñeenti doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci daay gu tàkk ca Podor te yàlla baax ni yéenekaay bi nee nañu tuuti konoon ñu dund lu ko gën a mitti ci ak lakk gu am ca Jolof